وسيما الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أسافير الله عظيما الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بك جي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bu ngeen dégg istighfar yooyu am na lu ko tax a jóg mooy lan mooy bis bi màgg bi nga xam ni ñu ko fasiyéene def waaye kan moo koy def njëbal sayidna Limane Madiou di association des originaires du Wura Madiou muy grande conférence publique bu ñu war a def xañ la le 11 novembre fuñ koy defee UCAD mooy université Cheikh Alta Diop bii ci Ndakaaru ñu ci bokk julit yëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ci jiitul kan le président Lamine Ba waaye ci ndigalul kan Thierno Mouhamadou Abdoul Karim di xam général bu Wura Madiou bis boobu nag le 11 novembre la lañ koy def li ci boobu bokk julit yëpp waaye nag am na lu ci raxaat ci biir mooy lan dañ ko tuddee ku màgg ku tedd muy kan soxna Aïcha Koure Niang soxna Soubax sa soxna si tedd sa soxna si yu ya kañ joxoon Alhaji Dia Lamine kan mu Alhaji Amad Lamine kan kilifa gu mag nekk ca Thiès muy soxna si yiw di soxna su baax soxna su nangoo jaamu yàlla ku nangoo di Sadou Fatia waaye ku liggéey Sayidina Limane Madiou moom lañ ko tuddee muy soxna Aïcha Koure Niang ci Thiès kon donc ci bokk julit yëpp góor jigéen mag ak ndaw bu ko kenn tardé le 11 novembre université Cheikh Anta Diop waaye nag bëri ko ci université ba fan ngay laajte xanaa Sall Khaly Omar Fall foofu lañ koy defee bëri ko université nga laajte nag fuñ koy defee ci biir université mooy Sall ba nga xam ni ñu ngi tuddee Khaly Omar Fall kon nag mbokk yi kaddu gi kan lañ ko jox Alhaji Ama Lamine Ba mi nga xam ni mooy président association des originaires de Wura Madiou kon Alhaji Lamine Ba kaddu gaa ngoog. Mbokk julit yi mbokk maadiyankoobe ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sant di am mbégte ci ndigalu xalif général Wura Madiou Thierno Mamadou Abdoul Karim Ba di leen yëgal conférence bu mag bi nga xam ne association des originaires de Wura Madiou moo koy organiser at bu jot ci Dakar jublu ci nag di waxtaanee nit ku mag nitu yàlla am ñu Amadou Hamé Ba l'imamul Madiou moom mi nga xam ne ci niñ ko xamee mooy ki nga xam ne moom vers 1828 moo woote woon Madiou moom moo taxawoon di jéem a dekkelaat sunna yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu di invité ñëpp nag bàyyiwuñu kenn suñu mbokk Touba yu waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke waa kër Cheikh Modou Galongal di ci woo suñu mbokk Ndiasaan yi waa kër Cheikh Alhaji Mambu Kunta ne sama di ci woo Roumde suñu mbokk Roumde yi di ci woo waa Ngay di ci woo waa Ngay Ngay di ci mbokk suñu mbokk Sine Thioubara yi bàyyiwuñu kenn di ci woo Fouta yëpp di ci woo diine ji yëpp di ci woo suñu mbokk ñaseen yi di ci woo mbokk Tivaavan bàyyiwuñu kenn dum woon noo xaalaka emin nodd heen noon bendraabe foof gi la Touba Ha Ndiasaan gi la Thianaba gi la Ngay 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 gi la Roumde ha e Kaolack e Taiba Niasseneen gi la Yoofen min goppaane hee gooto gi la Corrige men Tivaavan hay gooto min goppaane yooyu yimɓe fof ngar nootoo keɗoo oon mawɗo juulɗo golle mumen e ɓange l' islam allahumma salli ala sayidina Mouhamadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ah mbokk julit yi ginnaaw bi ngeen déggee nag kàddu dafa yooyu nga xam ni président Lamine Ba Alhaji Lamine Ba moo ko yëkkati kon dañuy jël kàddu gi jox ko kan xanaa le vice président El Hadj Abdoul Wahab kan moom it mu wax leen li mu xam ci bis bi. bisimilahi rahmaani rahim jotooɗo ngoode ni Allah mo ngannduɗaa o hannde kanko hawridini min ɗo mbele eɗen mbaawa yewtidde e wanndiraaɓe meeɗen wanndiraaɓe galle alfaasire fof e kuuɓal ɓesngu ceerno Amar Baye laato Matam galle alfaasire o noon e leydi ndi fof inna hannde noon yimɓe njewtat yoɗa kuccani ko conférence mo ngannduɗaa o ñande lew sappo e goho lewru arooru nduuɗo woni lewru novembre ndu waɗete to UCAD to auditorium Khaly Amar Fall
eden nodda hen e kewal dalal alfasiro mi wino ko buri hen hewde ko won ko jodi do e dakaru won ko jodi ces won ko jodi e bangeje keddidi mbur en ha e ko way non galle limamul mahdi ona kadi e be nodda e kewal woni mbur woni kaulak woni ces woni luga woni rew nokshot e bangeji goddi fof odon nadda e kewal e bele odon tawtere o do saha mo ganduda o ko nyaldi nyalawma e der nyaldi di ganduda di association des originaires de wuro madiou ne heewi wurtinde dum donc mabbogon itam di nyaax sama bokk yeb ñi nga xamna ne kané wakar alfasire lañu ñi nga xamna ne ñu ngi ci bir rew mi yeb wakar tiarno amar bayla ñang tamatam ak dakaro wakar cheikh amidou kan ci dakar ak ties ak fep ci rew mi ñu ngi len di woti conférence bi ñuy def fukki fan ak ben ci wéru novembre bi di ñew ci auditorium khali amar fall ci université de dakaro ñu ngi len di ñaan lepp lu wayo doon dep limu jappone itam mu bayiko ñew TVC waxtaan wu reey buñ fa nara waxtane ki ñuy waxtane biram moy sunu mam sunu amadou hambe ba ñukoy wowe imamul mahdi limamul mahdi nak ah yalla def na ne ka tay bu tariha tijan yaato ci bir senegal ligeyam la mom moko jëmbat moko suxat bi mu genné njabotam top ci ay tankam ñu ngi len di santat di len gërem di len ñaanal yalla assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh conférence ba ngok ku koy waxtane daoudi job kan moy daoudi job sitou mam daoudi job manou sidna cheikh amadou ci samba sadio ba na ñu ci wo bëkk julit yépp di ñaan na képp ko man boy ñew nga sol yéri yu wéx ndax kiñu ci bis bi jar nako mi sonu aïcha kouré ñang yalla yalla doole ay dentas ci barkem ñi ngi wo bëkk julit yépp wa ties fatu ñu len ndax ku ne soxna aïcha kouré di gëna ties wa ku ne soxna aïcha kouré di gëna cenaba wa ku ne soxna aïcha kouré di gëna sénégal kon bis ba ngok bis bi jar nako ki ko tulé jar nako tabarakallah ki waral tam mbir mepp ci dalimal madu amadou ameba ak jabatam jar nañ ko kon bokk julit bi ci ngok